man maa di alqur'aan géej laa ku ñëw danga naan sama yiw wi day baawaan ku ma seetlu gis kiimaan man yàlla mooy ki ma wax maa gën ci lun masa wax sama lépp naat duma laax xam leen ne may qur'aan leer laa gu ñëw ngir nit ku ma jàpp dootoo weet sama lépp sotti coleet man maa di alqur'aan dayram mu bir bàmmeel ku ma tànk dootoo jeel sama lépp dooni nganeel ndax maa di bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala ashraf alanbiyai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin wa imanin ila yawmi ddin amma ba'd ayyuha al-ikhwatu al-mushahidun ayyatuha al-akhawatu al-mushahidat fi bidayati hadhihi al-halqa القرآنية نحييكم جميعا ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel jotaay yi nga xam ne bi Ramadan dooree ba léegi ñu ngi ànd ak moom mu jëm ci alquranul karim ñu ngi woon ci buntu bi muy alfatiha ba léegi nii dañuy wéy di ànd ak moom tey jii nag li ñuy wax laaya ju nekk dañ koy xool gan xeetoo moo am diggam ak laaya ja nga xam ne moo ko jiitu gan xeetoo ban gan tanaasub li ñuy wax tanaasub mooy xeetoo du am diggante laaya ji nga xam ne moo ñëw ak ja nga xam ne moo ko jiitu ñu xoolee ci benn boroom xam-xam boo xam ne bu yàlla may ak dégg la Ibnu Qayyim rahimahullahu taala bu ñu waxee ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin wala maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin alhamdulillahi rabbil alamin biñ ko waxee dañoo gis ne am na lu ko boole ak arrahman arrahim ji nga xam ne mu sus am na ak xeetoo gu am diggante ñaari laay yi gan xeetoo la mooy bi nga ne rabbil alamin rabbu day tekki ab sang sayyidu rabbu itam day tekki almaliku mooy koo xam ne daa moom waaye arabbu itam day tekki almutasarrifu fil umuri kayfa sha na boroom sañ-sañ boroomu sañ-sañ koo xam ne nu ko neex ak nu mu ko neexe noona lay doxale ci mbir yi foofu nag mbaadu kon am notaakoon la mbaadu day koo xam ne am notaakoon la gannaaw moom lu ko neex rek lay def te moom wax dëgg kenn du ko laaj li muy def laa yusalu amma yafal mbaa kon nun ñi nga xam ne dañoo bokk ci aalam bi du ñun dong ñoo bokk ci aalam bi sax waaye nun ci aalam bi lañ bokk mbaadu sunu buur bi nga xam ne moom boroom sañ-sañ la boo xam ne dara tënku ko
mbaa duñ am jafe-jafe suñ digg ak moom mbaa duñ am jafe-jafe suñ digg ak moom mbaadu rek nu mu ko neexe rek dégg nga ak fu mu ko neexe rek dañuy gàcca loola nee na loola mu dalal sa xel ada indi arrahman arrahim daa ne gariif sa xel dal ne kon de buur la bu yomb jëflanteel boo xam ne dana ma baal su fekkee dama tarxiis yaafu anni in zallat qadami su ma tarxiisee dana ma baal dana ma jéggal ndax dëgg la saw fit demoon na ci bu ma déggee ñaari tur yooyu muy uluhiyya gi ak rububiyya gi alhamdulillahi rabbil alamin waaye sama xel gën naa dal bu ma déggee ñaari meloom yooyu nga xam ne wala ñaari turam yooyu ndax melo yi mën naa jële ci tur yi arrahman arrahim sama xel léegi dal na am naa yaakaar yaakaar jooju nag gannaaw daa indi ñaari tur yoo xam ne da koo tegale yaakaar ji mën naa ëpp ba nga defee ne moom du la toppati dara waaw du seetati sa dara biñ ne arrahman arrahim nga xam ne sax xel dal na soo fit léegi dematut ndax xam nga ne doonte moom borom bi subhanahu wa taala borom uluhiyya gu mat la di borom rububiyya gu mat sëkk ànd ak loolu nag borom yërmande la joo xam ne ju landi la ju yaatu la daj kapp lépp arrahman rawatina bu dee àlaxira ñi nga xam ne ñoo ko doon topp wa kaana bil mu'minina rahima foofee nag maanaam dañuy bañ nga ëppal ci buntub yaakaar ja ëpp lool ba nga jàpp ne kii kat moom duutu seetati saa dara maa di indi maliki yawmiddin foofu itam da nga taxawaat kiitaat ndekete man kat saa borom donte xibaar na ma ne borom yërmande ju yaatu la waaye gannaaw nee na moom bis ba nga xam ne bisu fay la kon man saa jëf ji nga xam ne moo laa jëf suba ngoon julli yeeg woor yeeg saraxe yeeg jok ji mbokk ak mboolem yoo xam ne maa ngi koy def dana ko lijjanti dana ko xool càmbar ko lañ bët ko maliki yawmi din te bis ba nga xamee ne ca lay fay jaam ñi su boobaa kon danaa gën a góorluwaat ci jëf ji waaye nag ànd ak lu ma ca góorgóorlu lu tee rek man maa ngay tiit maa ngay jàq ndax xaw ma ba xam su ko seetee dana ne baax na su ko lañ bëtee ndax dana gis ne yiw na loolu moo tax ñi nga xam ne dañoo doon ay jullit xàqan ay jullit dëgg-dëgg seenu dund mooy boole diggante ragal ak yaakaar day mel ne picc muy naaw ci kaw jaww ji ñaari laafam yooyu nga xam ne bu mu te ñàkk rek na muy naawe du rafet ba moytuwul sax mu daanu kii nga xam ne day jaamu boroom subhanahu wa taala itam day boole ñaar muy yaakaar su xoolee ci yaatul yërmaande sunu boroom subhanahu wa taala ak bëgg yi sunu boroom yàlla bëgg jaam ñëpp texe nga xam ne loolu ngay gis ci ay njàngaleem wallahu yad'u ila daari salaam yuridu llahu an yatuuba alaykum wallahu yuridu an yatuuba alaykum laa bëgg wax wallahu yuridu an yatuuba alaykum yërmaandu ju yaatu jooju noonu nga xam ne mooy tax nga di ko yaakaar waaye itam léeg-léeg nag mu indi itam loo xam ne dana la tiitloo waaw loolu moo tax yàlla ci alxuraan ñaar yooyu di faral di boole du yóbbee nit ki yaakaaram di ëpp ba duutu ragalati waaye du yóbbee nit ki ragalam di ëpp ba duutu yaakaarati nabbi ibaadi anni ana al-ghafuru rahim mu sax axbir nabbi xabaar bu rëy la saa jaam ñii xam ne nangoon na leen a jaamoo ndax ay jaamu lañ
laafal leen boppam wéer leen ci boppam nee leen man mii ana alxafuur arrahim maay baalekat bi maay suturaalekat bi waaye maay borom yërmaane ji waaye nag saa mbugal itam nag noonu la mel de moom tar la bu métti la wa anna azabi huwa al azab al alim gis nga ko ci anbiyaaw yi mu naan innahum kaanu yusaari'uuna fi lxayraati wa yad'uunana ragaban wa rahaba dañu daan jaamu daan ñu woo boole ñaar xemmeem li fi nun waaye tëy itam ragaban wa rahaba wa kaanu lana xaashiin suñu boroom yàlla mi ngi wax ci alquran ne ñi nga xam ne lañ war a def buñ ko defee ba wàccoo ak moom seen xol ya day tiit day jàq julli nañ jàpp nañ waaye ba sëlmale ñu ngi tiit mbaa lii yàlla dana ko nangu waaye jaam bu xëy boo ne man ak yàlla nii mu màggee ndax jëf ji nga xam ne moom laa jëf ba àggal ndax dana ko nangu wala du ko nangu ba defee tiit mi daal di ñëw waaw ñu amoon tiit lool walladina yu'tuuna ma aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raaji'uun ulaa'ika yusaari'uuna fi lxayraati wa hum laha saabiquun suñu boroom yàlla nee na ñi nga xam ne bu fekkee ne jooxe nañ la leen waroon ba yeggal seen xole day tiit suñu yaay Aïcha radiyallahu anha mas naa laaj ci yàlla yónni woon ci nun Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko ahum alladina yasuumuun dane ko ahum alladina yaznuun wa yasriquun ndax laay ji yàlla da cee bëgg a wax ñi nga xam ne dañuy sàcc ak ñi nga xam ne dañuy njaaloo mu ne ko laa yabnata siddiq déedéet du ñooñu de ne ko hum alladina yasuumuuna wa yusalluuna wa yatasaddaquuna thumma yaxaafuuna an laa yutaqabbala minhum mooy ñi nga xam dañuy woor canam jaadoo di julli canam ware di saraxe canam mu gëne waaye buñ noppee dañuy ragal yàlla bañ koo nangu daa ne ko ulaa'ika yusaari'uuna fil xayraat wa hum lahaa saabiquun kon maliki yawmi diin li tubaab di wax équilibre nga xam ne tey nit ki bu dee dox du jàng jëm ci genn wet ndax dox bu jub lay dox bu dee itam day dox ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala dox bu jub lay dox bu ñu xoolee ñi nga xam ne dañoo duggee buntu bi yaakaar dañuy dem a dem ba nga xam ne tëkku yi ñëw ci alxuraan daanaka duñu ko gisati naan tëkk yooyu yëfar yi ñoo ko moom suñu nit kon nag wuute nag lool Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aw dundinam wuute lool ak saxaaba yi nañ doon dunde saxaaba yi buñu mosaane dégg jenn laaya joo xam ne laaya ji daa raglu da leen di indil ay jafe-jafe ronkoñ yi day daa tàmbali di puti ronkoñ di sotteeku ragal yàlla ga daal di ñëw waaye itam mën naa ubbi buntu ñi nga xam ne dañoo ragal seen borom ba yàgg ba jàpp ne moom mucc luñ ko def ci àddina loolu mën naa dem ba jura leen dundin waxan wu day war lay doon ci àddina jullit bi day boole diggante ragal ak yaakaar lan laa jubla wax mooy biñ ubbee ñaari buntu yi muy arrahman arrahim ba nit ki bëgg a ëppal ci buntu raja dañ ko daal di téye bu doon aw fas la danga téye ci laab gi bu taxaw xam nga maliki yawmi diin bis boobee nga xam ne bisu pay la day suñu borom yàlla mii ne mooy arrahman arrahim mooy ka ko moom te itam nag ku ko ñëw indi fa jëf lu mu tuuti ak lu mu sew ak lu mu làqu jàppal ne borom bi su ko màndaxee dana génn yaa bunay innaha in taku mithqaala habbatin min xardalin fatakun fi soxratin aw fi samawati aw fi l ardi yati biha allah inna allaha latifun xabir téere bañ lay jox ëllëg laa yugaadiru sagira wala kabira illa axsaaha wa kullu cheyin
faaluuhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustafar lu tuuteeg lu rëyeeg lépp la ñuy bind hada kitaabuna yantiqu alaykum bilxaq inna kunna nastansixu ma kuntum taamaluun sunu téere baa ngi nii lépp lu wax ci yéen dëgg la ndax dañu leen a boole woon ak kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaluun ñoo xam ne ay bindkat lañ xam bu baax li ngeen di jëf nga xam ne dañuy jël kàddu waaye dañuy jël itam jëf ñeet lu ñuy wax son dañ koy jël waaye itam action dañ koy jël day wane ne dañuy jël son maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid kàddu gépp boo jibal rek bind nañ lay wane ne dañuy jël jëf yaalamuuna ma tafaaluun waaw yaalamuuna ma tafaaluun kon buntu bu am solo bu mat a bàyyi xel la mooy boole ragal ak yaakaar maaliki yawmi diin ay xool bu fekkee ne koo xam ne jëf nga lu tuuti ba bët mënu koo gis borom bi waxul ne dañ la ko fay danga koy gis fa man yaamal mithqaala darratin xayran yarahu waaw danga ko gis koo xam ne itam jëf na lu tuuti ba bët mënu koo gis ci safaan itam yarahu wa man yaamal mithqaala darratin charran yarah boobu wax dëgg kiit lu ne lool raglu ne lool biñ ne maliki yawmi diin ñu xool iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in daa mel ni dañ laa joxañ ne la boo fekkat ànd ak la muy raglu ak la muy ñàng bokk na ca la la ca mën a dimbale bokk na ca la la fa mën a sowe mooy nga jaamu yàlla jaamu goo xam ne danga ko tey wéetal jaamu yàlla goo xam ne doo ko ca bokkaale te mooy loolu nga taxqiq te mooy nga wéral iyyaka na'budu li fekk nga xam ne boo dee sarxe yàlla dong la boo dee woor yàlla rek la boo dee julli yàlla rek la boo dee jokk ak mbokk yàlla dong la sa bakkan amu ci wàll àddina amu ci wàll wax yi nit ñi amu ci wàll innama nut'imukum li wajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura suba day jàppal ne ak bis ba lu metti ak lu bis ba tar ak lu bis ba ñàng mën nga mucc bu fekkee ne iyyaka na'budu ngay dund wa iyyaka nasta'in bu fekkee ne ci kaw ak jaamu yàlla nga nekk ak jaamu yàlla itam su fekkee ne yaa ngi koy def wax dëgg te nga xam ne léeg-léeg seytaane am ca wàll léeg-léeg bakkan am ca wàll léeg-léeg addina am ca wàll léeg-léeg nit ñi am ca wàll itam buñ ko tàmbaree rek day xaw day waar kon jàppal ne ak lu bis ba ñàng ndegam nga xam ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def mu doon ak jaamu yàlla sunu borom yàlla rek moo ko moom te itam yàlla dong ngay dimbali ko ci jaamu googi kon jàppal ne mën ngaa mucc ihdina siraatal mustaqim leen jàppaloo la am ak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mooy jaamu yàlla googi nga xam ne moom moo tax ñu bind ma waaw mooy akukaay ba waaw moo tax ñu bind ma mooy algaayatu mooy li tax sa borom yàlla bind ma xaw nag ma am xàll woo xam ne dégg nga ma jalaay jaar te duma ko wàcc waaw xàll wi nga xam ne jalaay jaar te duma ko wàcc mukk ci àddina nga xam ne jaamu gi duma ko def ci aw ñal waaye jaamu gi dama koy teg ci kaw as-siraatul mustaqim am na ñoo xam ne ñu ngi def ay jaamu yàlla waaye jaamu yàlla gi dañ ko génne fiñ ko waroon a bàyyi jaamu gi doo ko génne danga koy bàyyi fi nga xam ne fi la nekk doo ko fent itam mu mel ne dangaa ber sa yoonu bopp ndax jëpp jëf joo xam dañ koo tudde jëf ju baax rek jàppal ne ñett saaf daja nekk mooy ngëma nga fa def nañ ko te yàlla rek tax waaye itam dañoo fexe mu dëppoo ak naka yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defe woon moom nga doon xool
ba xam nam defe nga defe noonu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli wattaqullah inna allaha samiun alim saxaaba yi ànd nañu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ak julli mu summi ay dàllam mu summi seeni dàll musulmal gis ni kenn ci ñoom sul ay dàllam mu ne leen lan moo tax ngeen summi seeni dàll ñu ne ko yaa summi seeni dàll yàlla ñu summi dàll mu ne man day wax dëgg ci yéen la laa ko summee ndax Jibril moom a xamal ne ma suufu sama dàll sobe da cee nekk loolu yaa koy xam nga xam ne ci buntu mutaabaa àggoon nañ foofa ci buntu bu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon jaamu yàlla googi nga xam ne moo lay sowe moo lay muccal mooy tax nga ràcc ëllëg yawmal qiyaam itam na fekk mu tegu ci kaw as-siraatal mustaqim buntu bi daa danga ko génn lépp loo xam ne ay sos la danga koy teg ndale xam nga ab jullit bu fekkee ne saa buy julli bu nekk dana ñaan yàlla mu teg ko ci as-siraatal mustaqim war naa xam lan mooy as-siraatal mustaqim te lépp loo xam ne si daa génn as-siraatal mustaqim mu bañ koo laal xam nga mbir yi da wax dëgg yàlla bu fekkee ne xalaat nañ ci dëgg-dëgg war naa mën a nekk lu yomb daal mooy ñun dañoo bind leeral nañ ñu lana tax ñu binduñu ba ñu bindee ba àggal seetaanuñu yàlla seetaanu kenn yàlla seetaanu ay xasabul insaanu ay yutraka suda ndax nit daa yaakaar ne mbax maanaam nit daa njortu ne dañ koy bàyyi noonu rek sudan asamaana soo binduma ko ci neen wa maa xalaqna as-samaa wal arda wa maa baynahuma baatila moo tax gis nga ña nga xam ne ulul albaab la ña nga rabbana maa xalaqta haadha baatila di bindoo ko ci neen loolu moo tax yàlla yebal ay anbiya moo tax mu yónni ay yonent Ibnu Qayyim rahimahullahu taala day wax ne saar wi di suuratul Faatiha luy wane ne yàlla daa war a yónni bi yonente wala yónni ab yonente lu jaadu la ba da cee bëri lool ndax allah bu dee mooy almaabudu ku ñuy jaamu faaw nga wane naka lañ lay jaamu buñ ne arrahman arrahim buñ ne rabbu sax bu fekkee ne mooy koo xam ne yurabbi naas xanaa day teete nit ñi bu leen di teete itam faaw mu jox leen loo xam ne buñ ca jaaree buñ ca ngoyee mën a àgg fa moom arrahman arrahim noonu yërmaande ci nga xam ne moo tax muy wàcc am ndox muy taw di taw gàncax di sax nit ñi di lekk seen yaram yi di dund yërmaande ci ko gën a rëy moo am ci mu wàcce loo xam ne seen i xol da cee mën a jëndee iyyaaka na'budu jamono bi nga ko waxee xam nga ni ne ko yow rek laay jaamu faaw mu wan la faaw mu yónni koo xam ne moo lay wan nan ngay jaamoo sa borom subhanahu wa taala loolu duma ci bëgg a dugg bu ñu delluwaatee ca Fatiha dañ fekk Ibnu Qayyim rahimahullahu taala leeral buntu boobu ci buntu ni Fatiha di saxle ak nubuwa kon nu jeexal ihdina siraatal mustaqim damaa bëggoon wax rek ne nit ki bu fekkee ne saa buy julli naan yàlla nga teg ci siraatal mustaqim siraatal mustaqim war naa xam lan la te yomb na ndaxte ki yàlla yónni rek waaw moom nga naan dann di ko xool rek waaw sus ci moom rek dëgg la sori na la ci jamono waaye sori wala ci li fi bàyyi alxuraan a ngi nii boo ko ubbee kayfa takfuruuna billah wa kayfa takfuruuna wa antum tutla alaykum ayatullah wa fiikum rasuluhu ji moom dundoo ak moom waaye lam yoroon di ko jàngale yaa ngi dund ak moom muy alxuraanul karim léegi nag siraatal mustaqim lan la jotee siraatal ladina an'amta alayhim moo di aw yoon jub xocc woo xam ne yàlla mi ngi lay dimbalee ngay taxaw ci kanam di ko ñaan mu teg la ca yoon woowee nag day laaj nga am ci wétal ñan ñoo tey si wétal mooy ñi nga xam ne yàlla moo leen defaloon xéewal ñu doonoon ay yonent doonoon ñu dëgg seen digg seen borom doonoon ñoo xam ne yàlla jaaraloon na leen joxe seen bakkan ak ñoo xam ne ñu baax lañ ñooñu borom bi nee nañ day tey ñoom ko ànd ñoom yaa am ànd looy rafet
ومن يطع الله والرسول أولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا kon yoon wi gannaaw daa laaj wéttal wéttal wi weesuul xam ña la jiitu woon te ña la jiitu woon mooy ñi ma tudd ñooña lan la ñu nekkee woon mooy xanaa am xam-xam bu wér bu bàyyi ko ci suñu borom yàlla ba noppi di ko jëfee am na ñeneen nag ñoo xam ne dañoo xamul bëgg jëfe mais aballun ak ñoo xam ne ñoo xam ba àggaloo bi du teg seen tànk mooy almaghdubu alayhim yow nag yaa ngi sàkku yàlla boole la ña nga xam ne ñoo la jiitu woon mooy waroom xam-xam yooyu nga xam ne dañ doon jëfe seen xam-xam sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin kon jataayu tey bi moo doon tanaasub xeetoonte wala ak xeetoo gi am ak xeetoonte gi am diggante maanaam laaya ju nekk ak laaya ja nga xam ne moo ca topp wala laaya ju ñëw ju nekk ak ja ko jiitu bu ñu xoolee bu ñu làmbaatoo rek ci buntu tadabbur dañuy gis ne léppi alquran lenn la walaw kaana min indi ghayrillahi la wajadu fihi ikhtilafan kathiran